am noof laay ci man wallahi lazim bi ma egg seetu waa sëñ bi dañu jiite tàkkusaan na may toogee mu jur noof laay ci man la sëñ bi toogee ba léegi laaju ma ko ba fii may wax ak yow nii laaju ma ko tarbiyatu bil xaal wala laaju ma ci xaalam la tarbiya kon man keroog li ma sëñ bi jàngal ci moom laa ko jàngee gis nga cordon boobu buñ ko daggee musibaam ndax keroog fi ma teg sëriñ bi weesu na junni yoon fa ma ko tegoon laataa may ñëw keroog ndax am naa ci yëg-yëg boo xam ne sama yaakaar gën naa dollee ko ci moom loolu mat ta xeeb te buñ toppee intelligence artificielle dana dagg cordon boobu loolu ñu cordon ombilical bi doxante diggante sëriñ bi ak xorma yi war a dox diggante waajur ak doomam it ndax yoonu murit moom yoonu xorma la dafa bokk sax ci teggin ñëw toog ci sa kanam sëriñ sax yëkkati say bët daa bokkut ci teggin am na benn professeur bu ñu yoroon Mbàkke nekkoon ku baax ndeysaan ku baax bu ko sëriñam musaan woo fekk muy jàngale bu décroché téléphone bi day sukk ci suuf doo ko décroché téléphone bi foofu la taalibe yi wala toll maanaam wekk sa sëriñ ba bu fi nekkul ci nga koy gën a wekk ni bu teewee fa la war a toll loolu nag dafa am lu mu laaj en amont mooy taalibe yi ñu formé leen en amont sëriñ Touba day dégg nañ baatub yar taqoo kon sëriñ Touba daana am ñum daan taqool doon leen yar dem nañ sax ba dee sëñ Balla Faali mii sëñ Tuubaa mu di ko booleeg ñeen ñi naan yar taxoo te abatuma jot ca Balla Faali defar naa ko demeen taxoog moom kon ndekete kon am nañu ñu war a taxool ñu mën ñoo jubbanti man misaal moom ma la jox ci sama bopp loolu bu gënoon a yaatu wala mu gën a bëri sama digganteeg sëriñ bi nga defee ne kon du ma jàngee ci moom lu gën a bëri loolu kon dana gën a bëri ndax heure boo jàkkalu moom jàng ci moom sëriñ Saliou Mbacké bu ma mësaan wax ba mu bëri wala ma génn jàngi ànd ak samay xarit ñëw amoon photo sëñ Saliou boo xam ne moom laa defoon ci biir néeg bi su ma egsee damay xool photo bi rek sama rongo ñu tuuru ndax daf may xool bu ma xoolee li may njëkk a laaj sama bopp mooy ndax li mu bëgg ci man laa yendoo gis nga relation boobu am ci diggante taalibe bi ak sëriñam relation boobu bu ñu seetaanee technologie mu avancé dana dem ba dox ci diggante boobu xam naa li ci nag bi xam naa fi ñuy tëjee rek ci lu mel noonu bu amee ci wàllu droit nan lañ ci war a taxawee waaw loolu day loolu moo si gisaa sax maa ngi ko ci bëggoon a dañoo dégg ndax yoon wi Sëriñ Abdou Samad def na liggéey bu am solo amoon na benn association bu mu amoon mujj def ko ONG liir naa ci statut yi lii xew nii yàlla may na sëñ Abdou possibilité mu ànd ak avocat ñu dem ci yoon dem cybercriminalité porter fa plainte am ay avocat yu ko plaider damay lancer nag appel ci avocat wu yoon wi bu ma ne avocat wu yoon wi mooy képp koo xam ne da ngaa doon murit ne Serigne Touba nga yaakaar jàng droit ba xam ko di avocat wala nga jàng droit ba xam ko di leneen na la wóor ne Serigne Touba interpellé na la macha Allah ndax laal nañ jëmi Serigne Touba la ca jiitu nag mooy jël boo constitué sa pool d'avocat ñu xool mbir mi li mu jot a xëtt ci yoon woo xam ne réew mi waajal na ko ñu jéem leen caa topp ndax foofu lañ mën a yem beneen fànn bi nag mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy législateurs yi ñu teel a dem ci seen wet ndax lii du yëfu murit du yëfu tijaan du yëfu jullit du yëfu réew mi la proposé ay loi yoo xam ne ndax lu mën a jur fitna la te réew ku ko yor war ngaa moytuloo ñene ci réew ma luy jur fitna ci réew ma comme lu war a jur fitna la nañ fexe ba tëral ay loi yu mën a gaar ña koy def ba duñ mën a jur fitna yi réew mooma moo tax li jiitu mooy képp koo xam ne député nga te jàpp ne Serigne Touba mooy sa yaakaar boo faatu woon tey fenn rek nga bëgg ñu indi la muy Touba su génn suuf rek nga wóolu ñu denc la fa sam xel dal muy Touba na la woon ne Serigne Touba interpellé na la boo demee assemblée nationale nga def ay proposition de loi yoo xamante ne nii dana taxaw ak jéem a aar mbir mi jëm si ci ñàkk bi bala mu gaar ñàkk macha Allah mën naa koy jëm tëgg foofu xanaa ko ñu bàyyi la nga tàggoo rek baax na sëñ Cheikh naa la sant gërëm la nag jërëjëf sëñ Cheikh disponibilité bi ak cooñ ya nga togg ba ñëw fii wax dëgg yàlla lay wane la sëñ bi jaral jërëjëf ak itam jàppale sëñ Abdou Samad ci liggéey bi waaye jàppale ko ma jàppale sa bopp jërëjëf moom sëñ Tuubaa lay liggéey jërëjëf sëñ Cheikh na lépp lu ñuy